asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum téléspectateurs yi maa ngi nuyu képp ku seetaan seen télévision Walfadjri di am mbégte ak kontaante di jàkkaarloo waat ak yéen ñi nga xam ne yéen a safoo leeru jamono maa ngi ziar ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp ak ñëpp ziar ñëpp baalu ñëpp ak te baal ñëpp ak damay nuyu ñi nga xamante ni si nag dañoo tawat te nekk ci lali hôpital yi yal na leen yàlla saafara ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma génnee foofu damay dugg ci ñi nga xamante ni si caabi da leen a féete gannaaw yal na leen fa yàlla génne ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah nag lu bees neex ba mu des bàmmeel tubaar fa kàlla macha allah Ramatulaay docteur Dieg gi seen conseillère matrimonial di leen defal lu neex di leen indi ca plateau ba lu ne nag macha allah di ko décortiquer ni ngeen ko bëggee tey nag man maa wàcc ci terrain bi Ramatulaay fas yéene gisanteeg jànk jeeg ji wuju jeeg wuju wuraaj ji ñuy waxtaane lan lu am solo di sër ak nuisette tàngaay wi sër ak nuisette ban moo ci gën damay laaj nag mbokk yi sër ak nuisette ban moo ci gën bu ñu paree dugg ci biir marché bi xool borom sër yi laaj leen sër bu ci nekk naka la ñu ko tudde ndax suñu mag ñi kat dañ daan def nag naan sër nalli bekk suukar ak nay dëgër waaye léegi gis naa cabaxal gis naa roofoo gis naa sax test saveur kon dañuy dugg ci biir laaj marché bi jigéen ñi nga xamante ni si dañuy def ba mu baax di leen laaj sëri naka la ñu koy dundee sama caméraman laay aan topp ma rek ñu defante yu baax incha allah. ma ne tàngaay bi taamu naa ci sër surtout tas sa sëba yu baax yi nga xam da nga koy jëlee sol oddoo ko rek takk sa ñaari fer rek def ba mu baax rek. non bu gàtt lay doon tas sa cheveux bi gisoo ko mi ngi toj dëkk bi dugal ci biir marché bi sër boobu rek ngay def ñuy def sof tas sa cheveux rek waaw rek Sénégal jëm kanam non sër yi bëri nañ yii bu ma ko naree lim moom fi la ñuy fanaan te xaw ma ñu bëri nuñ tudd nag loolu lay wax waaye sër yi bëri nañ macha allah te rafet nañ trop waaw merci beaucoup. sër ma gënal man gisuma ñu di ko woddoo nag waaw nuisette bi daal lañ jàpp waaye daal jéeg dëgg day woddoo sër nooy nepp waaw waaw mën ngaa def cadre rek waaw defal ñeent fer rek yu baax waaw man daal sër laa bëgg man sër bu weex tàll waaw ndax léegi nag turu sër yi dañoo bari ndax dama daan dégg bu njëkk mag ñi daan wax ay na dëgër naa lekk nocceek yooyu ak bekk suukar te léegi ma gis ay tas cheval tëjal buntu beek dajjal ak yooyu yan xeetu sër yan façon xeetu sër moo am bëri na tas cheval am na tëjal buntu bi am na yaa ko teree neex am na yaa ko teree neex am na teg ci sa parfum bu neex yaa ko teree neex waaw moom laa préféré yaa ko teree neex. rendement rek waaw. rendement sër la wala nuisette la wala lan la. waaw sër la. rendement nga bëgg. soxna si rendement daal. waaw gis nga ko. ray ma rek lay def waaw maa ngi nii rek waaw. rendement moom sër bu gàtt la wala sër bu gudd. waaw mooy yooyu di am yow. waaw moom mbicc yooyu. kon daal yow boobu la lay rendee. waaw boobu la may rayee. léegi kon yow yaa ngi digal xale yi pour ñuy def la. waaw ñuy def yu baax yooyu. ñuy def sër. sër at yu capp-cappal yooyu yu baax yooyu. waaw fer yeeg yooyu. yooyu kontaan na yooyu dina ma neex lool. waaw moom laa digal waaw. man il faut nga lalal ma sër bi ci kaw ba pare dara bu weex tàll defal ma nuisette bu baax yaa ngi may dégg tegal ma ci ay feru jaljale yu dijji yoo xam ne moom may yëngal parce que man xelaate damay entraînement yaa ngi may dégg bu dee périsé yi du ma arrangé yu dijji moom ma gën a arrangé yaa ngi dégg pare nag dama ci lalal tuuti cuuraay ak laj ko lañ mu neex parfum bu baax ko ne su ma tëddee ci lal bi sama tànk day vibrer sama xel mi jóg taxaw boobu laa bëgg. boobu laa bëgg. bi nga bëgg nu mu tudd sër bi nga bëgg. sër bi ma tëj tas sa sëba la. boobu laa bëgg boobu laa sentir ci sama xol. man de wax dëgg yàlla nuisette de dafa xale la disque yu ndaw yi moom mën nañoo jël nuisette waaye préféré wu ma loolu sër daal lu mu gën a rafet gën a silwi moo gën a silwi sa ci mag ak sa lu oyof loo ci teg ndax mag day def yu fu mag sër jonga mën a daame na te silwi sa na nga am ci say façon yu nekk sa yu baax ndax jéeg day def fi jeeg yaa ngi dégg
jeeg nag bëri nay façon ndax jeeg ju ndaw ji mooy xale yi disket yi ñooñu mën nañoo def seen 2 pièces seeni chemise de nuit waaye grande dame dëgg sër bu jongama te ci say fer yu baax yoo xam ne booy dox ci karo nga dégg na mu yëngoo noonu la ñuy xamee grande dame di xeeñ lu neex foo toll ku dugg sa néeg ku dugg sa biir saal di sentir xet gu neex odeur bu neex ak dara yu weex yu rafet loolu day génn jeeg. waa xale yi tamit ñu jël sa ndax maga fi ba mag ñi ñoo fi bàyyi woon sëri xale yi léegi chemise de nuit yi ñuy def respecté wuñu ko parce que chemise de nuit dafa li muy laaj yëpp xale yi respecté wuñu ko ndax léegi duñu def heure de crime nga war a jël 2 pièces xale yi léegi tey 2 pièces buñ koy sol tey jii dañuy bàyyi ba nga xamante ne fa nga xamante ne yaa ngi toll ci attaaya ak nangam ñu jël ci dugg ci maanaam ñoom ñu ngi appliqué loo xamante ne ñoom xamuñu ko nañ jël sër bu dafa baax te loo ci ñaan yàlla nangu ko loo xullooy ak sa jëkkër ak ay werante yu sew sax boo defee sa sër dina xam ne kii jàmm la indi jàmm la paix yaa ngi may dégg takk say fer di dox ci karo muy dox ndànk ndax sër ak ay fer li muy joué ci jeeg dafa bari sooy dox ci ay def benn bu ci nekk ay façon yaa ngi may dégg góor danga koy defar rek sër yi bëri yi am bari na am na rendement am na loo bëgg loo bañ ci yow la am na da ngay créer ci sër ni ngay créer ak ci sa liggéey bu nekk ni nga ciy créer noonu la ngay créer ci sër su la neexee nit ñaa ngi naan kayitu kër gi nit ñaa ngi naan nanga maanaam tur boo ko tudde rek dafa mel ni sa góor noo ko tudde rek ànd te mu silwise yoon ànd na ci fecc bu bees liggéey tas sa cheveux fecc bu bees liggéey tas sa cheveux fecc bu bees liggéey tas sa cheveux man nag sër ma gënal waaw sër la préféré ci tàngaay bi parce que surtout sëru malikaani dafa baax ci néeg baax na ci yaram ba pare tamit muslaay la dafa baax ci yéeg buy sëy ndax booy sëy dañ la koy muure dañ la koy jiitalal doog laa tegal sëru ndënk boo koy fanaanoo jàmm rek nga yam ba pare baax na ci tàngoor wi lool nuisette yi baax na mais sedd la gën sedd moom bu dee sedd nuisette mais tàngaay bi dafa sa malikaan di ko fóot ba mu set eau de javel muy gën a weex nga koy woddoo waaw fi mu ne nii moom sër yi daa bari façon bu nekk am na mbaal sànni am na wàcc ma yaa ngi may gaañ am na tas sa sëva waaw man tas sa sëva bi xam nga rek waaw tas sa sëva bi ma daal def sama ñaari cristal yu baax rek non non lu ma takk fer bu sew day réer bu dijj fëtëng moom laay nas def samay façon takk ko ci sama ndigg moom laay digal xale yëpp xale yu jigéen ñi sëy yëpp moom laa leen digal ñuy defar ba mu baax te bàyyi teel a tëdd nag balaa seen góor yee ñëw nañu xaar ba seen jëkkër yi ñëw ba tëdd ba pare ñu daal def seeni façon jaagar-jaagari boole ci parfum yeeg ñambaan yu neex yeeg nécessité yi. instant yi nii ci tàngoor gi nii xanaa seet yi ndaw yi rek instant yi xam naa seet yi ndaw yi ñoo xew parce que dafa tàng waaw gis nga waaw ñoo ma gënal moom seet yi ndaw yi gàtt yi non bu gàtt mooy baax bu gudd bi mooy loolu yaa ma gën a xam ñaata fa defal 5 rek en attendant bañ a affaire yi bañ a ëpp 5 rek baax na. yow sër bi nga ci préféré tas sa sëba wala wàcc ma yaa ngi may gaañ wala rendi ma wala ban moo la ci gën a. fu mu ne nii xanaa ñu dajji ma rek. dajji ma nga préféré. waaw dajji ma rek waaw. kon neex jeex na. Sama naturel wali wata sosobo ba ka sosobo mari nanoy
nga def. maa ngi fi rek maa ngi sant yàlla buur bi. ah yaa booy dama laa gis nag nga yor sër yu baax nag tubaar fa kàlla macha allah te xam nga man ci yii laay dox. yii rek la ñuy dox. waaw ba pare nag xam nga dafa tàng may waxtaan nag ci sër ak nuisette ban moo ci gën. sër baax na nuisette baax na ndax lii lépp moom boo gisee ñu koy yitewoo xale yi rek a tax di jàppale xale yi rek ci néegu sëy ndax xale yi moom lii moom sër moom cosaan la aada la waaw. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jaay sër di jaay nuisette yi ban moo ci gën a dox. ah sër baax na de ndax sër moom cosaan la. ban moo gën a dox ci tàngaay bi. sër yi xanaa malikaan bii ndax malikaan bi boo gisee sax ñu gën koo taamu malikaan bi cosaan la ndax malikaan bi buñ la mayee moom ngay def can nee naa moom ngay def ci can léegi bu ko defee su yàlla demee ba nga am ak sa jëkkër problème dangay daal di dem jàpp ba sell daal di muuroo sër bi daal di julli sa ñaar rakka ñaan sa soxla yàlla jubale waat la sa borom kër te lii cosaan la aada la lii moom sër moom waaw sër moom cosaan la aada la ndax lii moom ban ko xewilee ba léegi xale yi parce que farataalu nu sër daal te lii moom cosaan la aada la ndax lii lu baax la. waaw yaa booy ban ñaata façon sër moo am. sër yi am na malikaan am na nocci te bu ci ne ak turam. waaw bii mooy nocci malikaan. nocci malikaan des mers. waaw. nocci popeline des mers. malikaan bi moo nekk nii. malikaan bi moo nekk nii popeline bi moo nekk nii. bii moo tudd wiiri wiiri. wiiri wiiri bee ngi nii. waaw wiiri wiiri ngi nii. fii moom ku fi ñëw rek fi la mburu mi tàngee. waaw ñun maire yi fii rek la nekk fii mooy ruqu jaam. waaw fii mooy ruqu jaam soo ñëwee dangay am. fii gis nga ko. damay dégg ñuy wax yaa booy. damay dégg ñuy wax nag tas sa cheveux bu léegi ban moo ciy tas sa cheveux. bii mooy tas sa cheveux. kii mooy tas sa cheveux. waaw kooku ak kii moom lañ tuddee tas sa cheveux. waaw tas sa cheveux ngi nii de yow. waaw kon xam nga ni fii mokk na rumbax. tas sa cheveux rek. fii daal ku fi nekk aajo fajo. laay fii mokk na rumbax. laay xam nga ni lii tas sa cheveux yu baax yi xam nga ni lii bu la ko madame defaralee. waa yaa booy yii boo ko defee ba pare nag sër bu gàtt bi ñaata fer nga ci war a teg. danga ci war a teg sa ñaari fer yu baax mbaa sa ñetti fer ndax dafa tàng. fer bu sew lay doon wala fer bu dijj. la neexee nga def sa bu sew mu neex la nga def bu dijj dangay seet rek sëñ bi ban la taamu nga def ko xaw fa mu mën ma fee sore xale ya tax. laay an laay fii neex na laay fii toj na laay fii mokk na rumbax yaakaar naa ni Seynabou Ndiaye di nga kontaan ndax nag tubaar fa kàlla macha allah xam nga Ramatulaay moom docteur jeeg ji ci yooyu rek lay dox dama bëgg à chaque fois ngeen di kontaan waaye jeeg ji nañu continuer nag di jël sër ndax nag fa ndox daan taa boo demee rek fekk fa tepp-tepp tubaar fa kàlla macha allah wala applaudissez leen moom maire bi waaye maire bi li nga def neex na tubaar fa kàlla macha allah xam nga ni yii sër lii rek laay kontaan naa de Seynabou Ndiaye maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm nag sama caméraman bi laay ànd tubaar fa kàlla macha allah moom mi nga xamante ni si nag ci suba ba tey moo ngi ànd ak man ñu def suñu émission bu baax bi bu beneen yoonee ma fël ak yéen ci leneen Ndiaga Fall dama lay laaj sër ak nuisette ban moo la ci gënal.